kumatala dafa kumatala auzu billahi mina shaytaani rajim auzu billahi mina shaytaani rajim auzu billahi mina shaytaani rajim ba muy ñetti yoon bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala kunu de moo doon xarit yi am di jàmm yi maa ngi leen di nuyooti yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant ma leen di siyaarati bu baax a baax a baax a baax di leen di laajati rek mbaa yéen a ngi amati jàmm alhamdulillahi rabbil alamin ñun ñu ngi amati jàmm ñu ngi sant borom bi de wax dëgg fa yàlla alhamdulillahi rabbil alamin bopp méttiwul yaram méttiwul biir méttiwul alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant borom bi di leen di ñaanal jàmm di sàkkuwaat rek si yéen ngeen continuer di ñu ñaanal jàmm ñaan jàmm Sénégal ñaan jàmm ci Afrique ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp ndax nag jàmm si la lépp xej amati mbégte ak contentement comme nu ñu koy amee saa su ne fas yéene taalat ak yéen live rek ñu daal di koy waxtaane xam naa ne nag ñun fii ñu ngi si 19h47 macha allah ñun ndogu nañu bu yàgg Sénégal xam naa ne yéen ngi si 18h47 dese na leen ay quelques heures waa ñun moom fu mu ne nii moom ñu ngi baax moom wax dëgg fa yàlla ñu ngi baax bu ñu neexee ñu jékki-jékki jël lii rek daal di kuux ñun ñu ngi baax ñun ñu ngi baax Sénégal des na tuuti yéen it incha allah di ngeen baax si kanam waa xibaar gi rek mooy sunu nijaay Ouzin Keita moom it yóbbu nañ ko de cay yàlla suñu borom ay réew mi ay Sénégal fu ñu jëm tonton Ouzin moom it nee nañ ko coppet ne ko ci pëy ay li mbaa jàmm yóbbu nañu Ouzin yóbbu nañu tonton Ouzin jàpp nañu sunu nijaay Ouzin ñemewu ma bàjjan Ouzin du ma tooñ du ma ne yóbbu nañu Adja Ouzin du ma ne yóbbu nañu Tata Ouzin yóbbu nañu sunu nijaay Ouzin dem na de si ay Sénégal ay ñun fu nu jëm à tout moment ku ne mën na dem barki Rasulullah à tout moment ku ne mën naa dem ñii nar a fekkee korité du bëri oh ay bërën bëri ba waaye amaguma daya mënaguma daya damay soog a door ba yëng sa bayigo liñ ko jàppee nag doy na waar bu nu sukkandikoo ci information yi ma jot jàpp nañ leen ñu suus ñu jàpp leen ci mbir góor jigéen fekk fa ay lubrifiant ay tey ñoo korité suba Sénégal ren mbaa am ngeen koor astaghfirullah Sénégal ren mbaa am ngeen koor ren Sénégal bu ngeen amee koor day fekk ngeen dem ba booru Mali ak booru Gambie ngeen waree foofu de waaye ci territoire Sénégal rawatina seen Ndakaaru jaay jël jóob seen koor bu nangoo dina doy waar lool waay xibaar bi wàcc mooy nijaay Ouzin Keita a été arrêté dañ doon volé di suus ay xanaa boo volé nag ba ci weeru koor gi nag nga bàyyi volé bi loo bëgg volé boo volé ba weeru koor jot nga war a mën a bàyyi volé bi nag wax dëgg fa yàlla dañ doon volé ñoom ak fukki nit ñu jàppandoo leen ñoom ñëpp waaye lu gën a garaaw fekk nañ fa ay capote ak ay lubrifiant affaire góor jigéen nit li mbaa jàmm réew mi day ba yeboo nag góor yi commencé nag ay jigéen ñi li dee fi des volé veut dire quoi volé mooy seen yooyu rek seen suus yi ngeen di naan suus bañ leen di jàpp ñu ngi leen fekk ñu ngi suus ci weeru koor gi ay waay Sénégal ay dëkk 95% de jullit ba
lii mbaa jàmm ñun lii loxo Mali jóge si Sénégal dañ leen a liggéey xanaa booy volé ba weeru koor jot nga teg fële volé bu weeru koor jotee sax boo bëggee volé nga volé waaye weer bu sell bi léegi ca Almadi lañ leen fekk ca Almadi lañ leen fekk ñoom presque mën nañu fukki nit mbirub góor jigéen mbirub volé capote yi ci biir lubrifiant yi ci biir rëm tëmbitam yaa assuge yi ci biir Almadi lañ leen keppee Almadi jàpp nañ leen de Ouzin Keita bokk na si ak fukki nit kaa communautaire yi astafirullah bañ juree jàmm maa aye woon fan yële ci ginnaaw ñu naan Kaliphone arrêté à tout moment mën nañu arrêté ñëpp à tout moment ku ne mën nañ la arrêté sa gëm man lañu arrêté man ponkal bi barke Rasulaay man ponkal bi sa gëm man lañ mënoon a arrêté à tout moment yow mii di commentaire mën nañ la arrêté da ngay toog naan waaw démb rek laa doon commentaire ba ñu andee affaire Pape Cheikh Diallo bi dama si wax si ëllëg si rek fekk yóbbu dañ ma ne garde à vue dafa ñaari fan yow mii di commentaire it suba mën nga xëy rek ñu ne la taral naan pourtant démb la doon commentaire si live Kaliphone bi moo tax bàyyi leen reetaan bi mbir mi jàpp leen ko au sérieux cas communautaire la nu coronavirus bi amee woon ci dëkk bi à tout moment ñu jékki-jékki ñu ne coronavirus bi gis nañ ko Caaroy gis nañ ko Pikine am nañu ñett cas Tëngéej fu mu ne nii arrestation yi ci biir Sénégal cas communautaire la à tout moment di ngeen dégg arrestation parce que barki démb dégg ngeen arrestation Thiès barki démb y a même pas 2 jours il y a 4 jours déggoon ngeen ay arrestation Ndar li mba jàmm tey arrestation bi Ouzin Keita la ak fukki nit ñoom cas communautaire bi te fukki nit yooyu dinañ cëppeel yeneen nit arrêté en pleine consommation de volet Ouzin Keita et plus d'une dizaine de personnes homosexuelles surpris dans un appartement aux Almadies kaa bi diis na de Ouzin Keita ak fukki góor jigéen lañu jàpp biir Almadies jàpp nañ leen de teg nañ leen loxo de waaw man duma waxantu xam nga ni lii bu ngeen ko déggee si TikTok bi maa leen ko jox si kanam tuuti nag ku ne di ubbeeku naan kaa bi maa ko maîtriser kaa bi nii la demee kaa bi sama kaa la mu bàyyi woon naa sax kaa yi en attendant les événements mais xam ngeen ni Kaliphone fu muy tëbbee gars yi duñ fa tëbbee fu mu ne nii bu ngeen duggee TikTok bi ba mu daj waxu Diomaye leen fay wax waxu Sonko mais gis nga ñëw naan taf Ouzin Keita si kanam tuuti ku ne commencé ëppal nag naan moo maîtriser dossier bi fan yële passé dossier bu mag bi tamit maa ko maîtriser woon ba joxoon leen ay tur mais si diggante bi ma nekkoon ci jafe-jafe samay téléphone yi ñu ma doon joxe information jotuma si moo tax mënu moon jot benn information waaye information yi baax yi si téléphone bii lay wàcc bii parce que man duma dévoiler samay source te fu wóor laay tëbbee maanaam ñoom Ouzin Keita dañ leen fekk ñuy suus ñu fekk leen ñuy def mbirub góor jigéen mot nañu fukki nit fan lañ leen fekk bi yoon du cité mixa de Almadi lañ leen fekk Almadi ñu suus mande ba ñu nekkal ko si ñu fekk leen foofu fa la grand délit ne leen taral capote ya dinaaw fee lubrifiant ya dinaaw fee juutu ya ay lii mbaa jàmm Sénégal lii loxo malien yi génn ñu si Coupe d'Afrique bii ñu jël jiguñu nañ leen ko delloo ñu ngi liggéey chaque jour ñu ngi am ay problème ci weeru koor gii ñu ngi juutal ci weeru koor gii ñu ngi suus ay ci weeru yërmande bi arrêté en pleine consommation de volet Ouzin Keita
et plus d'une dizaine de présumés homosexuels surpris dans un appartement aux Almadies. Source bi nee na Ouzin Keïta, célèbre pour son style excentrique, ses présentations scénétiques et énergiques et son humour souvent viral, a été cravaté. A été cravaté de mooy maanaam tànc nañ ko, kepp nañ ko, jàpp nañ ko. Nous avons pu glaner qu'il n'est pas le seul à tomber dans la nasse de Dame Justice. Plusieurs individus, 14 personnes, dont benn mbokk Pape Mbaye, mbokku Gambien, am na benn mbokku Gambien buñ ci jàppale. Sama mbokku Gambien yi nag kaa bi rek la ñuy wax nag balaa ñu naan Kaliphone Sall mu ngi sosal Gambien yi jàpp nañ ci benn Gambien de. benn Gambien bu ñu jàpp nag signifie pas Gambien yépp la ñu wax parce que yéen da ngeen gaaw histoire parfois da ngeen di dégg olof bi ma leen wax ci ñii ñu jàpp benn Gambien bokk na si. bokkul nag ñu ne Gambien yépp la déedéet. waaw léegi Ouzin Keïta du moom kese lañu teg loxo teg nañu loxo fukki nit ak ñeent ci fukki nit ak ñeent yi benn Gambien mu ngi ci biir. ñoom ñépp jamono ji yoon teg na leen loxo. nee nañu des informations fiables en notre possession. Il ressort que Ouzin et sa clique s'étaient retranchés hier dans un appartement situé aux Almadies. Ils ont été surpris en pleine consommation d'ecstasy, souvent désigné sous le nom de sous. dañ leen fekk ñuy sous. Soit disant passant, il s'agit d'un type de drogue qui fait l'objet d'une surveillance accrue de la part des autorités judiciaires. Ouzin Keïta jàpp nañ ne daal seen matos yi yiñ doon jëfandikoo tegaale nañ ko loxo maanaam ñoom lubrifiant ñoom capote ñoom comprimé ecstasy appelé volet yooyu yépp yoon teg na ci loxo. waaw kaa bi foofu la tollagum de. à tout moment nag cas communautaire bi mën na dolleeku. tàccu leen lii fekke leen lii lay la xamaguma dara dafaguma dara damay soog a doon xamaguma dara tàccu leen lii